جابر كسرتي وقرعي باب الغير يا رب لم يفت لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي فأنت كريم فالكريم من انتجا إلى بابه يا من على كل نقمتي ci tawat jëme fan ilallahi du keneen de moo góor gi lay tawat ci yàlla mu ne kurbati sama njàqare ñu ne ko lu tax mu ne famali gayrallahi jaabiru kasarti amul kenn koy jàng sama damb ku dul moom kon ci moom lay jëm wa qar'iya baabal xayri ya rabbi lam ma fëgg man sa jàmm bi ñuy wax alxaj Malik baabal xayri buntu keneen lam yu fit du jëriñ lii daaka ngir lu ma xam gi ma xam ni ku ma jublu sama aju dafa fajo laa soppee sama lépp jëme ci yow bàyyi ñëpp fa anta karimun fal karimu man intaja ila baabi ya man ala kulli niqmati yàlla karimun aji tedd nga ci côté yëpp fal karimu aji tedd te baax man iltaja ku wéeru ca moom yaa ila baabihi ku wéeru ca buntam yaa man dana wóolu ala kulli niqmati ci lépp lu mu ragal lu nu jëm si ci koom dana ca mucc fa anta xalimun ya saburu liman jafa fa ana abdun jitu baadiya dillati anta yow yàlla xalimun aji lewet nga yaa saburu yow muñàkkoon bi muñal liman jafa jaam boo xam ne bi dafa lankoon dem yoon bi suñu nga fat ko rek fa yëgal ne ana man abdun jaam la jiitu boo xam ne dikk la baadiya dillati di aji feeñ toroxte falamma bada li annahu laysa mahrabun siwa babika alxaami madattu yudayati falamma bada ba feeñe te biir péng li ñeel ma man xaaj Malik annahu naka luy mbir te mbir laysa mahrabun amul benn dawwaay boo xam ne ku ca jaar mucc ila babi siwa babika lu dul sëbul ca la bàyyi ñëpp ñëw ca madattu yudayati sama ñaari loxo ngi def ci ma dem ilayka bi du'fin wa iftiqaarin wa faaqatin li taxfira lii yaa rabbi min kulli zallati te ñëwuma it di yëkkati mbagg wala may woote dara maa ngi nii ànd ak sama torox teeg sama ñàkk fajal sama aju ma dem fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan dalilan xaqiran mustaxiisan li shiddati du ma jóg mukk ci sama kanamu borom di feeñal sama ñàkk ak sama aajo jëm ci moom di sàkk ko xettali ci tiisu mag bi ma dal ndax kenn mënu ma ci xettali ko nu moom kon demuma fen fa anta ilahi ya mujibu liman daa daawtuka ya sattaaru fastur maibati anta ilahi yaay sama borom ya mujibu liman daa yaay wuyu képp ko la wax yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ida saalaka ndem laaj na la ibaadi sama jaam yi anni fi man wax leen ni inni qaribun maa ngi nii ujibu daawata daay ku ma war a muyu la ku ma laaj ma jox la fa ya rabbana asrif ilayka xawaatiri bi jaahi nabi lil bariyati rahmati ñaan ci yonent bi nga xam ne yonent bi nga xam ne moom la nga yónni pour mu nekk yërmande jaam ñi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin di yàlla ko wax yonent boobu nga xam ne yërmande tax nga yónni ko non waxal fa ya rabbana asrif ilayka xawaatiri bi jaayi nabi sama xalaat yëpp nga soppi ko bu mu jëm ci jabar bu mu jëm ci taalibe imaam wala tool yi may bayal wala daayira wala caisse d'épargne wala ceeb wala chèque bu ñu ma yóbbu poste ba dama bëgg sama itte yëpp ak sama xalaat yi nga soppi ko wëlis ñooñu ñëpp ma wut si la rek te bàyyi ñëpp jox gannaaw ñëpp fa ya hayyu ya qayyum يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية حي يو أجي دند جيغا خمني فاتشيو تي لوي دند فيا حي يو أجي دند جيغا خمني تامبالي سك دند جي تامبالي ول فن يمول فن يا قيوم يو كيغا خمني لو تخاو ياكو تخاو te kenn du la taxaw lu am yow kenn amalu la yow yaa amul lépp te kenn amul la lu taxaw yaa ko taxawul ku aju ci yow li ñëw te doo dem ci kenn fa tawassal na jottalikoo na ñu bi xayril bareet yi ki nga xam ne moo gën lépp loo bind ilay ka jëm ci yow dama doxale sama kenn sama digganteew ku dul yonent bi Cheikh na Tidiane wa shafi'u fina
اللقاء وكلنا سوى الحب موصوف برعب ورهبة nga xam ne ñëppay tiit hatta al anbiya maam Adama dana tiit ndax la mu defoon keneen ku dul moom dana tiit ndax sa digganteeg sa borom bés boobu la nga xam ne ñëppay tiit yàlla nag ma dugal ci ramu yonent bi sa ko chef yow yàlla na nga ko ramuloo fii na ci ñun fi li xaay ci bésu daje ba ndax booba kenn ku nekk dafa am nga lu la jaaxal yàlla mu di wax yonent bi moom di wax ummati ummati Adama ne ñu ne dem leen ci Adama mu ne déedéet lekkoon naa ci garab ko te yàlla tere woon na diw mu ne déedéet am na lu ma defoon diw mu ne déedéet ñu ne kon su buum teenge nañ ko yeew ci bopp yëkku koy ñu ne kon nag yonent bi rek fi des ñu dem ca moom ca kersaka mu bëgg a julli yàlla ne ko déedéet julli jeex na ishfa tu shafa wasal tu'ta laajal ñu jox la nga ramm ñu romb loolu يوم الجزاء الأخرى بالعبادة فارحمي بآدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ثم حاول لخلتي بآدم maa ngi jottaliku ci sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën loo bind ak maamam ji ñu wax Adama wa Idris ba Adama Idrisin te yàlla Idris wa Hoodin ak Hood wa Yunusin ak Yunus wa Luutin wa Nuuhin ak yonent yàlla wax summa xawil xullati Ibrahima xalilullah وداود يعقوب بن سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي كذا زكريا شعيب وصالح تقينا رد الدارين لولا بقدر ومن آل بيت المصطفى جمع شمنا بأصحابه كسوسنا بأكبر بدر يا إلهي وسيدي وبالملأ الأعلى شيئا غل غمت إلهي يا مولاي بالأرض والسماء وما حوتا فلتشفنا كل علتي لك الخلق يا مولاي لك الخلق يا مولاي والأمر كله ولا تكلا أمري لغيرك ذخرة يوم سمين دخل تفهم بولكن بفبسهم بريو بفن مشارب أهل الحضرتين لتسقنا أزل بحجاب القلب مع كل قسوة مشارب أهل الحضرتين الحضرة التجانية الحضرة المصطفوية النبوية يوي ñaari naanu kay la bokkuma ci naan ka nandal ma ci géejug sallallahu alayhi wasallam dal ma ci géej Cheikh Ahmed Tidiane مضى الدهر والأيام والذنب حاصل وصاح غراب البين معلم رحلتي مضى الدهر وصاح غراب البين Seydou Hadj Mbaye ngay wax ngay jàjj boppam ne jeexal na sama jamono ba bi jaaw ngi feeñ ci sama bopp tey xurabul bayni baaxuñu teqali ko di xam le ne dee jot na nit kay su demee ba màggat war na bopp xelam lu for na ci ne mada dahru wal ayyam والجسم عابد والجسم عابد سوى الله والرحمن والرحمن سوى الله والرحمن خالق جثتي مدى الدهر سما جمانو جيخنا ولا والايام والجسم عابد والايام جمانو بي ادي جيخ نانيو ويري جيخ نانيو بيسي جيخ نانيو والجسم تجمي حاج مالي عابد ادي جامو سوى الرحمن كودول يالا سون بكا نك mbooloo yeeg ñoom rek laaj daaj war rahmatu yàlla xaaliqu gisati mooy ki ma bind te ba may bind kenn dimbali ci kon lu tax may jaamu keneen bàyyi ko مضى الدهر والأيام والقلب شاكر سواه ومنه دهر جلب معيشتي bés bu nekk may sant Alaaji man kan ak Alaaji Mbay te yàlla moo may jox lu may dund kon lu may wacce mën naa sant ka Alaaji Mbay ndax li yàlla jaarale ci mooy bu ma fàtte yàlla na مضى الدهر والأيام والذنب حاصل على أنني مملوك نفسي وشهوتي بكار بانغي دولي كو ديك بيتك te sama bakkan ma jëm ommat rek fu ko neex jëm tayit ma topp ko على أنني مملوك نفسي وشهوتي dafa ndekete man maa ngi jàpp maa ngi naan yàlla moom ndekete bakkan la jox sama bas ak sama bànneex ألا عمر ولا مستطاع رجوعه فأرأب ما أثيت ساعة غرتي والله لقد ضاع عمر ساعة منه تشترى بملء السماء والأرض أية ضيعتي لقد ضاع سنكنا عمر
laqad daa umrun saatan minhu ishtara. laqad daa sànq na umrun dund boo xam ne saatun benn waxtu ca mënees na ca jënd lépp lu bi mit sama lu fees asamaan yi juróom-ñaari suuf yi juróom-ñaar gumu ci sànkute dégg nga loolu bu baax. nit a ngi dund léeg-léeg mu passé benn minute boo xam ne bi mënoon nañ ko ci baal bakkaaru fanweeri at wala mu def ci lëf loo xam ne li dana ko sawe ëllëg wala ñu sawe ñee ko yaakaar. walakinnani arju talaafiya rabbana wa illa talaafiya rabbina ولكنني أرجو تلافي ربنا وإلا فأبني هالكا أيه الكتيب. xam naa ne sax loolu am na man xaaj Maali waaye maa ngay yaakaar rek dabatalug yàlla ndax yàlla moom ku baax la. loolu amulee nag. alkuti bu rëy dal na ma. yal nañ ci yàlla musal. te du ko dalit. ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan. waaw wey. faj'al yal na nga def yow yàlla mi nga xam ne yaay defa kon bi himmati sama itte aliyatan muy aji kawe li an sirtu ngir mu mujj xurran dis gorsu set wecc min kulli wajati jabar ji duma sappoo dara doom ji duma ko sappoo jarbaat ji duma ko sappoo taalib ji duma ko sappoo kenn duma sappoo dara damay nekk gor tuute côté rek fa yaa rabbi imma nekk jaamu kenn ku dul yow rek. xam nga ne léegi dama wax gaa ñi ca Dakar ne leen ñaari nit jaaxal nañu waaye kenn keeg ba nga jaaxal. ki yàlla jox nga réef sa moroom bi jaam wërsëg nga war yëkkati jaam ca wërsëg woowa de sante ko yàlla maanaam jox ko jaam yi mu di sant ci yow ne yàlla daal dimbali ma defuloo ko xanaa nga fekk su gor bëgg jënd diine ma ngorom pour loo nekk ëllëg mu ànd caw yi kenn yées na la ah waaw ki xam ne kii Abdoulaye Si def ko bëgg a jënd bu nangu jaay ko ngorom ak diine ku ko yées kon kay kenn baaxatu fa ya rabbi imma kuntu xayraka artaji fa ma baaluna yawma aljazai wa xiilati su fekkee ne yaakaaruma ko dul yow bés penc ba tey bés penc baa ngi ñëw su booba la nañ sama pexe xaw ma ko di ah ألا خاب آمالي لغيرك ربنا كمن غلقت إلا إليك طريقتي. ألا إن للتجان قدرا مفخما